ne ko axisnaa yaa Adama xett li ñu yonent bi ne yastaxiifuuna bi Adama ne leen nafsi nafsi taluma leen sama bopp laa tal est-ce que yàlla taxul ma mel maanaam est-ce que man taxuma yàlla mel jóge leen fi nit ña dawat dem ci Noox ne ko axisnaa yaa Noox mu ne leen nafsi nafsi taluma leen ñu daw dem ci Ibrahima ne ko axisnaa yaa Adam yaa Ibrahim mu ne taluma leen sama bopp laa tal nafsi nafsi ñu daw dem ci Isa Musa ibn Imran ne ko axisnaa yaa Karim Allah yow mi doon wax ak yàlla mu ne leen taluma leen sama bopp laa tal nafsi nafsi ñu dawati dem ci yonent yàlla Isa ne leen nafsi nafsi man da ngeen a wax ne may doomu yàlla sama yaay mooy soxna yàlla est-ce que yàlla merewu ma ci loolu ñëpp daw res Isa ne leen kenn laa yaakaar ne su ngeen demee ci moom seen aajo faj daal di joxoñ Sayyidna Muhammad ñëpp daw dem ci Sayyidna Muhammad avant ñuy yegsi mu ne ana laha ana laha ana laha gaaw leen ñëw man la yàlla jox mbir mi gaaw leen ñëw man la yàlla jox mbir mi ñu ne ko lu tax mu ne ca wadduha la ma ko joxe wadduha wallayli iza saja ma waddaaka rabbuka wa ma qala wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa aawa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna fa amma al-yatima fala taqhar bul tax kenn wa amma as-sa'ila fala tanhar yeneen bi fii ci àdduna la ko yàlla waxee ne ko fii bu fi tax kenn rawatina al-axira fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith waaye te nag la ma tëb mooy wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda yàlla ma waxoon ne ma danaa la jox ba nga gërëm bis bii la ma doon wax ñoom leen bi gaa yi ñëwee di indi bakkaar yu ndaw mu ne taxaw leen fa yéen waxuma ak yéen borom bakkaar yu mag yi laa wax na mu ñëw kenn ci dugg sama Alaaji Malik ne waj'al qiradata jiid fi asaabi'i man alayhi anzalta ayatin karimat yawman yafirru ashirun min ashiratihi wa ummihi wa abihi thumma zawjatihi kullu imri'in sha'nuhu yughnihi za faza'i ghayra rasulika misbahi dujunati Alaaji Maalik yàgg naa joxoon bis boobu nee na bis boobu bu ñëwee jëlal sama baat yow yàlla nga takk ci buum teg ko ci loxo yéen